nañu mu ngi waajal le 17 Casamance première face to face Franc ak Eumeu Sène lan moo tax mu yóbbu ko Casamance. bon loolu Lamine dama ciy sawar a tontu parce que Ziguinchor dama fa am wàllu dëkk fa donc lépp lu may defal Dakar war naa leen ko mën a defal ñi ngi xalaat ëllëg yóbbu leen ay lamb donc lii c'est une première le 17 incha allah le samedi 17 ci biir drapeau chef de l'état ñu def ko signature contrat bu mag face to face bu mag extraordinaire entre Eumeu Sène Franc Gora Sock général Malick ak yeneen combat yi. dafa mel ni dafa am ay objectifs yoo xamante ne am nga ko biir Ziguinchor parce que gis nañu la fois passée benn salle bu ñu doon inauguré nga ànd ak Modou Lo dem teewe ko tey nga andi leen Franc andi leen Eumeu Sène andi leen Gora Sock ak général Malick yan objectif nga am Casamance bu weesoo liggéey ba nga fay liggéey. non xam nga boo demee ci dëkk ñu adopté la def la seen doom lépp loo am da nga leen ci war a boole te wax dëgg yàlla sud bi dañoo soxla événement yu mag di fa dem donc moo tax tey lépp lu ñu am dinañ jéem a xool nan lañ ko fa yóbboo tey dafa am ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu baax ñi fa nekk di ñu jàppale di ñu taxawu te aussi dañ fay liggéey donc lépp lu ñu am di ko gañe suñu liggéey war nañ ko fa mën a delloo mooy yoon. lu mel ni aussi occasion la pour ñu laaj ko Mansour parce que démb seetaan nañ Bantamba TV ñu dugal Papa Sow mu ne Mansour dina ci andi ay leeral ci kaw Franc ak jàmbaar ñu ni waa jàmbaar dañu xam ne Franc parewul moo tax ñu bëgg a renvoyer combat bi loolu aussi mën naar yaa ngi yow yaa tëgg combat bi yaa génne say millions yan leeral nga ci mën a andi ndax Franc dafa nar a lal ay tappale Mansour ba jàppale ko ci wala lan moo xew exact. waaw damay wax rek loolu naru ma ci woon sori di wax ne xam nga nit lépp looy wax na fekk nga teg ko ci ay sources yu wóor surtout bu ñu lay déglu nit du investir ay xaalisam wut ay partenaire ñëpp pour pare jàppale ko ci combat am nga xëy rek ne lamb ji annulé nañ ko te tegoo ko fenn loolu xam nga bëgguma ci sori sax mais nit ñi nañu bàyyi yàq wax dëgg yàlla damay wax naru ma ci woon sori nañu bàyyi yàq man rafetlu ma ko benn yoon naroon naa ci jël yeneen mesure wax dëgg yàlla parce que da ngay xëy ñu ne la no sa lamb annulé nañ ko damay wax leen rek man du ma promoteur yooyu ñuy def yooyu foofu laa mën a yam ci dëkk bi laa dëkk juddoo fi yaroo fi màggee fi du ma promoteur yooyu ñuy def loolu nañu bàyyi lu ñuy def sinon leneen dina ci am. ma yaakaar information bi si moom la jógee moo waral gars yi wax Fadam la jóge ci Fadam. ma yaakaar si moom lañ ko déggee moo waral ñu wax lu ñu mel. non mais ban maqaama ak ban fit la Fadam mën a am tey ni combat bu dañ ko nar a annulé te toogu ko fenn est-ce que loolu tamit xel nangu na ko. xam nga tey ku ci nekk ku yor say question wala nga def say live waxal lu la neex yaa moom sa bopp bëri na lu nit di wax loo xamante ne teguwul fenn mais damay bàyyi rek mu jàll ne peut-être matière la ñu wut lu ñu wax mais boo demee bay wax loo xamante day yàq bésu jàmbur parce que yow booy wax xalaat nga conséquences yu mu mën a am xalaat nga lu mu mën a jur xalaat nga derrière nit ki yan risque la jël pour mën a tëgg journée am nga xëy na dañ ko annulé xam nga yan partenaire la démarche boo war a ànd ak ñoom lan la ko partenaire di wax est-ce que dinañ ko wóoloot nga xëy rek taal sa live ne lamb ji dañ ko annulé au nom de quoi fan lañ ko teg man bokkuma ci ñooñu dama koy waxaat bokkuma ci ñooñu ñuy def yooyu te ñoom xam nañ ko ñoom ñu wax loolu xam nañ ne man bokkuma ci ñuy def loolu nañ loolu ñuy def dinañ ci génn ba mu set te man maa la ko wax incha allah. au nom de quoi ñu def loolu lan la si jublu ñoom lan nga jàppale lan si jublu. loolu ñoom ñoo ko xam jàmbaar te gën a Modou Lo Siteu ñu taxaw ne jaay nañ combat Eric Favre dafa bëri ay tentative de déstabilisation samay kilifa nag dañ ma waxoon bu ma ci wax mais lamb boo ci nekk léegi da ngay leeral ñu bëri nit ñi xam man am na yoo xam bu ñu fa jéem a yegg ak man wax dëgg yàlla bu ñu fa jéem a yegg ak man mën nañ wax ci lamb jaay lamb def la neex mais xëy rek ne lamb jaam annulé nañ ko man loolu du ma ko accepté mënu ma jël samay moyen financier def ko ci nga xëy ne lamb ji annulé nañ fan nga ko teg fan nga ko teg tey waxoo promoteur bi waxoo ko jege promoteur xamoo ci dara Lañang moom a njëkk a woo Lañang bu ma woowee ne ma dama dégg ne kat lamb ji ay Franc lii laa leen di gën a fi ma ne ko nekkul Franc mooy décider kañ lay bëre lamb ji mi ngi ci loxo CNG man dans la semaine j'ai contacté les membres du CNG pour ñu am la confirmation de la date du 3 août parce que binoon naa lettre ba pare
ñu ne ma naa leen may dinañ ma revenir ñu wax ak ministre bi mu may leen dérogation CNG bu doon lamb ji mënul am tey ren dañ koy yóbbu déwén mais loolu yeggaguñ ci ñun dañoo jàpp la date du 3 août pour combat bi am mais da ngay xëy rek ne lamb ji amul annulé nañ pour lan loolu du yoon du yoon. mais bu loolu weesoo fan nga toll ak le roi des arènes. gars yi namm nañ ko. bon damay wax ne rek pour l'heure maa ngi ci promotion Gora Sock général Malika ak Franc Eumeu Sène bu loolu weesoo leneen lu am rek dinañ ci wax. mais Gora Sock général Malika aussi gis nañu préliminaire yi déggaguñ ci lu weesu Aada Boy Bawal ak Thiandoum 2 yeneen combat kañ la tax. non am na yeneen combat yu bëri kon da nga koo yëgul am na 6 grands combats yi am ci jour boobu ay fils de Sadio yëpp ci la ñuy bëre am na yeneen combat Baye Ma Ndiaye Aliou Fat Fat yëpp ci la ñuy bëre donc y a beaucoup de grands combats yi am ci bés boobu di wax ne nañu waajal Ziguinchor le 17 incha allah on attend l'aval du CNG bu ñu CNG joxee feu vert le 17 ñu ngi Ziguinchor incha allah. avant ñuy dem combat bi ñëpp dañ ko bëggoon promoteur yi bëggoon nañu combat bi ñu mel moom si pexeem si xarañteem si xam bisam fexe na ba tëgg combat Franc ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène yan jumtukaay nga utiliser Mansour ba tëgg combat bi ñu mel. non non lamb moom da ngay waxaale ak nit ñi bu ngeen juboo ngay matérialiser ko loolu kese la du yóbbu jinne quoi lamb moom yow mii boo ko bëggoon tëgg boo amoon lee mooy am ñu la jàppal di nga ko mën tëgg parce que xam nga lamb donc mettiwul quoi idée yi mi ngi fi après wax nañoo ñaari camps yi d'accord nañ mu tëgg ko di wax ni daal nañu Sénégal yëpp ñaanal ñu dem ci incha allahu rabi dugg ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin